الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعلى عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد نحييكم بأحسن التحية تحية من عند الله الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci ki nga xamante ni ka lépp lu tedd ak lépp lu màgg ak lépp lu sell ci barkeem la ko yàlla buur bi subhanahu wa taala sellale muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ziyaara mbokk yi nga xamante ni ñoo fi teew di jiital ci nuyoo bi président Alxaaji Bàcci Masamba di ca toftal Serigne Omar Gueye di nuyu bu baax imam bi nga xam ni moo fi doon jàng xatmu bi léegi imam Tall sant bi nag neexul mais ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax di wax ni li nga fi ñaan yàlla ko yàlla buur bi subhanahu wa taala nangu ndax xatmu bi nga fi def rek xajul ci Sénégal alquran benn aaya wala benn baat rek xajul ci àdduna li ko waral mooy law anzalna hadha alqurana ala jabalin la ra'aytuhu khashi'an mutasaddiqan min khashyati llah wa tilka al amzalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. allahu akbar. ci alquran boobu yàlla njëkk sax mu koy wàcce daf ko gaaral montagne yi fa abayna an yaxmilaha montagne yi ni attanul alquranul karim yàlla gaaral ko malaaka yi ni attanul alquran yàlla gaaral ko suuf ñu ni attanul ko mu gaaral ko asamaan ñu ni attanul ñu gaaral ko doomu aadama mu ni attan na waaye lu ci yàlla teg inna al insana kaana zaluman jahula yàlla ni doomu aadama nag dëgg moo dëgër bopp di la ñaanal gudd fan ak wér di ziare sërif bu baax ndax yaa fi teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy ziare léegi yaa ngi may sànni xeer waaye bal naa la léegi rek ma dem jàkka def awa yaay ndax noonu la ñuy ziare ki nga xam ne mooy Oustaz Mouniru sama xarit ñun ñaar ay seex la di ziare yaa Sayda xam ne ñoo bokk Thiès ñu ngi lay ziare bu baax le 22 incha allah dinañ fa teew loolu la ñuy ziare Oustaz Pape xam naa ñu ngi soog a gisante keroog ba ngay ñëw Mbour jëwrin boobu daa fekk ma génn waaye ñu ngi topp liggéey bi yàlla buur bi subhanahu wa taala dëgëral la naka noonu la ñuy ziare sëñ Oustaz Mouhamed di ko ñaanal jàmm di ziare sama sëriñ Issa maa ngi lay ziare bu baax a baax yow di ziare soxna yi di jiital ci nuyoo bi soxna Asou mu nga ne borom Mbour léegi daal mooy borom ceeb yi neex yi ñu ngi lay ziare bu baax a baax soxna Marème waaw ñu ngi ziare soxna Marème bi nga xam ne mooy présidente bi di ziara soxna Daba sama doom baay ndeka noonu la di ziara mboolem soxna bi nga xam ne yaa ngi ci tànt bi kon tey nag ñu ñëw bëgg a ànd ak yéen tuuti rek ci waxtaane koo xam ni ñun sax tuut nañ ci waxtaane ko ndax mënuñu ko ndax kooku mooy ki nga xam ni lanu Sëriñ Alxaaji Maalik waxal ci moom ni bu dul woon ak moom doomu aadama yépp ci ak lëndëm la ni nekk te buñ faatoo yàlla buur bi subhanahu wa taala tàbbal leen safara ñu waxtaan ci ki nga xam ni yàlla buur bi subhanahu wa taala daf koo jiital ñëpp muy bind aadama alayhi salaatu wa salaam walladi uxtita xitman wa nubuwatan wa aadamu bayna almaai wa tiini yanjali Sëriñ Tuubaa nee na yàlla ba mu jiital Seydina Muhammad booba aadama alayhi salaatu wa salaam mu ngi ci diggante ndox ak ban
ca la ko yàlla jiital jox ko nubuwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Cheikh Saad bu wax ni maa ngi waat ci yàlla ti kéemaan gu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla doonu ko wàcc ci kaw suuf. kooku mooy kan? kooku mooy ki nga xam ni yàlla buur bi subhaanahu wa taala dafa raxas xolam génn ci lépp loo xamante ni lu bon la def ci lépp li nga xamante ni leer la moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kooku yàlla nañu ko joxoon ci alquran wax ni képp koo xam ni topp nga ko man yàlla waaye képp koo xamante ni mooy nga ma man yàlla buur bi subhaanahu wa taala. wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. mu ni lépp lu mu leen indil moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ci jàpp waaye lépp lu mu leen tere na ngeen ci bàyyi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla wax ci alquran ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir. yàlla ni benn exemplaire laa leen jox ngeen war koo roy ca na muy doxe ca na muy waxe ca na muy naane ca na muy dundee ci société bi. kooku mooy kan? mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nee na benn star amul ci kaw suuf, benn star dong moo am. ñu ne star boobu mooy kan? mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Serigne Touba ni Muhammadun siinatu dunya wala satuha. Serigne Touba nee na adduna benn taara fi am. ñu ni ko taar bi mooy kan? mu ni mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na adduna benn bànneex a ci am. ñu ni bànneex bi mooy kan? mu ni mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na boo ko dee dund mu nekk ci sa xol dafay dem ba lépp lu doomu aadama sax di lekk boo ko dee lekk dootu la neex ngir bëgg nga bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Cheikhul Khadim boo ko musaan jox ataaya loo ca mën di def ca suukar bu naanee ataaya ji du saf ca moom ngir bëgg gi mu bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. boo ko joxee aw ñam walu mu neex du ko yëg moom Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lu tax mu ni mooy bëgg gi mu bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kooku mooy ki nga xam ni yàlla nee na du ma leen buggal mukk fi ak mu ci seen biir moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent boobu nag yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf mu ñëw jàngal nu lan la ni nekk ci société bi ci ay jikkoom ci ay melokaanam. ndax lépp li nga xamante ni que lu mat la yàlla jox na ko lépp loo xam ne matadi la yàlla dindil na ko moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Cheikhul Khadim nee na damay tagg yonent bi di ko tagg ba ci yàgg mbub mu ma yëkkati solal ko yonent ba rek mbub ma du ko jot wala mu yées ci moom wala mopp. nee na may xool sayyiduna Muhammad bëgg koo wax lu nekk ma dem ba amatuma lenn lu ma ko wax. nee na ma jàkkaarloog moom naa ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. nee na ko labista solal naa la siyaabal majdi yéen a màgg ak tedd wal ula ak kawe wa fika min al axlaaqi nekk ne ci yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ajaza al kulla loo xam ne lott na ñëpp ci ay jikko yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax gàccal la ku yàlla bind moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu Sëriñ Tuubaa naa ko samsu sumuushi ra'su ru'uusi xayrul aniisil awliyaa. nee na jant yi mooy kan? nee na mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. njiit yi mooy kan? nee na mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na ki nga xam ne mooy baaraas la xolu góor yàlla yi ci leer soo bëggee am leer. ki lay baaraas le pour nga mën a am leer mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Sëriñ Tuubaa nee na kooku dootul ñëwaat ci jamono. lam yabdu mislu Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraaya samadi. Sëriñ Tuubaa nee na dootul feeñ ku mel ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeenu yàlla yi. lam yabdu Cheikhul Khadim nee na booy wër ku mel ni sayyiduna Muhammad toogal doo ko gis doomu kenn la mooy cappaacoli moom sayyiduna Muhammad. siran wa jaaran fil baraaya samada. Sëriñ Tuubaa nee na booy xool li nekk ci biir ak li nekk ci biti nga bëgg a gis ku mel ni sayyiduna Muhammad doo ko gis mooy star bi moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lam yakun mislu Muhammad. ki muy wax Aysa da koy xool ba ci yàgg mu ne ko yow sayyiduna Muhammad
Muhammad dafa mel ni bala yàlla di bind da ngaa taxaw naa yàlla defaral bakkan bi defaral kanam gi defaral tànk gi ndax rafet bu mu rafet moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fil baraya zamada Seydina Muhammad sëñ Alxaaji Malik ne walaysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabbati wa ta'zimi wa talami majalana al-islam wal muhrama nee na julli yi may julli koor yi may koor natt asaka yi may natt asaka yaakaaruma ko ñu ne ko Maodo koo yaakaar mu ne bëgg ma bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Muhammad moo yëkkati islam moo daaneel kéefar moom Seydina Muhammad Sëriñ Tuubaa nee na lépp luy lu baax lépp luy yiw yàlla wammatal na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam فذلك وقت القرآن ينقل والدقاء والليل إذا سجى ما ودع ربه ما قضى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فهوى ووجدك ضالا فهدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قمة yàlla dafa teral Seydina Muhammad dafa fekk mu nekk ci biir ay mbokkam ñu ne ko yow yonent bi da ngaa nekk koo xam ne da ngaa yara dal loo ñu mu deeru Seydina Muhammad Sëriñ Bamba ni ko inna a'taynaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar limana korim Seydina Muhammad yàlla nee na ko dama laa fekk amoo yaay sa waajur bu góor teel a génn àdduna nga nekk ab jirim nee na ma nekk sa waajur nekk sa wet yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li kulli man Sëriñ Bamba nee na képp ku jiitu yàlla jiital na la ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na nekk gi Seydina Muhammad nekk jiitu ñëpp képp lu du ko dindi ba kere yawmal qiyaama Seydina Muhammad raw na te kenn du ko def comme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla defal ko invitation boo xam ne mosu koo defal kenn moom Seydina Muhammad yàlla defal ko invitation boo xam ne amul ku muy àndal moom kenn moom lekk moom dong Seydina Muhammad mooy yegg yàlla moom subhanahu wa taala سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سيدنا محمد فيما مدى وأبدا لا يأتي يلا دبل ko invitation boo xam ne dañu ko kay ma jox la invitation boo xam ne yonent Yàlla Moussa bëgg na ko ma gàntal ko yonent Yàlla Moussa dafa taxaw ni yàlla dama laa bëgg a gis yàlla ni ko mënoo maa gis waaye dafa dugg Seydina Muhammad te yàlla jaanu ko ba moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla terale ko ñetti ndox moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ma terale ko ndoxum ñeer terale ko ndox boo xam ne meew la terale ko ndox boo xam ne sàngara la Seydina Muhammad yàlla defal Seydina Muhammad ba ci yàgg mu ne du ma la ko choisir benn ndox xoolal ndox bu la neex nga naan ko yow Seydina Muhammad Seydina Muhammad di xool ndoxam dem na ba ci yàgg mu bàyyi ko Sëriñ Tuubaa nee na misaal bu mel ni Seydina Muhammad dootul ñëw ci kaw suuf Seydina Muhammad di xool ñetti ndox yi ba ca nekk mu jël ndoxum nen ma daal di koy naan moom Seydina Muhammad
Seydina Muhammad lépp lu sos Seydina Muhammad ko ci tasadu Seydi Hadji Malick ne ci leeru Seydina Muhammad la yàlla bind Adama Seydi Hadji Malick nee na borom Parisol borom Tiwaawan wax ni Seydina Muhammad man na maa gën a gudd tànk man na maa gën a yaatu la tànk waaye fu mu teggee tànkam ma teg ma sama tànk man Alxaaji Malick Alxaaji Malick nee na julli yi may julli koor yi may koor nat asaka yi may nat asaka yaakaaruma ko man Maodo ñu ne ko Maodo loo yaakaar mu ni bëgg na bëgg Seydina Muhammad Alxaaji Malick nee na bu ne woon ak Seydina Muhammad mi def yëpp ci leen dem la di ne bu faatoo yàlla tàmbale sama Serigne sama Seydina Muhammad kenn du ko def yàlla dafa dindi ci xolam lépp loo xamante ni looy bañ nit la moom Seydina Muhammad yàlla di ko alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka yàlla nee na Seydina Muhammad inna fatahna laka fathan mubina li yaghfiraka Allahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara moom Seydina Muhammad moo tax Seydina Muhammad da doon fanaane di julli ba ci yàgg Aysa ni ko gees ni ko yow Seydina Muhammad ndax yàlla waxul la jéggal la sa bakkaar yi jëkk ak sa bakkaar yi mu ni lu mu wax afala yakuna abdan sakura ndax moo nekk jàmm boo xam ne damay sant yàlla buur bi subhanahu wa taala kon dafa mel ni li nu may ci waxtu bi dafa jeex te lu ñëpp bokk nag lu ca waxe am mu doy ay sëñ Mouhamed sama yaram tàngat na ci Seydina Mouhamed de première laa dugal rek dugalaguma sax koroguma sax deuxième nga ni ma kay dama Seydina Mouhamed rek laa bëgg waaye nag comme ni ko waxee lu ñëpp bokk moom das koy jéem a bokk rek moom Seydina Mouhamed lenn doomu la ni wàcce sunu kàddu pour ñëpp bàyyi ci xel ñëpp bëgg Seydina Mouhamed te Seydina Mouhamed boo ko bëggee du aaja bu jot nga ni ko Seydina Mouhamed Seydina Mouhamed Seydina Mouhamed waaw Seydina Mouhamed da nga war a dem ba am aaja joo xam ne jaaxal na la gis nga ko ñëpp mënuñu koo faj nga soo koo woo moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam moo tax Serigne Touba nee na inni la amudu yaddi ila nasara abidi tiini wal maa'i ñu ni ko koy jox sa loxo mu ni Seydina Muhammad laa koy jox mu joxoon ma ko yàlla buur bi subhanahu wa taala dallani allahu ala muhammadin wa xaadimihi muhammadin li samadi comme jàpp yóbbu la fa yàlla moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaa ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Oustaz Mouhamed